bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi déglu xadis di jour ci mbégteel koor noo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara di ñaan sunu boroom nangul nu sunu koor jéggal nu sunuy bàkkaar. xadis bi nu leen di indilaat tey ci xadisu yonent yàlla muhammadi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci boo amee mbokk mu faatu nga def tout ngir gaaw ko denc. waaw xadis yi yëpp ci fan yi ñu ngi wax ci lu jëm ci wàllu faatoog yu ni mel. c'est important ndax mook sunu dunda ànd te yonent bi bàyyiwul dara lépp la jàngale. xadisu tey bi mooy day wax ci nit ku faatu ñu war ko gaaw a denc nekk fa di yéexantu te amul ngànt. bu nit faatoo rek nanu gaaw def tout pour jébbal ko boromam. lu dul ne nag nit ki faatu na bitim réew ñu war ko delloo ci Sénégal. nit ki faatu na boo demee ci yenn bindkat yi ku mel ne imaamu Sha'raani yër naa ci téeréem bu mu tuddee Kashful Ghummaan Jamiil Umma muy wax ci wàllu gu ni mel ba indi waxu Seydina Umar radiyallahu taala anhu jum doon wax ni bokk na ci liy tax ñu mën a xaar yéex a suul ku faatu mooy di xaar woy juram mu war a ñëw woy juram mu war a ñëw tax ñu yéexe ko. kaa yu mel noonu nit ki fi mu faatoo sori na ñu koy delloo ji mbokkam am na ku ko jege ku mel ne woy juram ku ñuy xaar ak yu ni mel loolu mën na tax ñu xaar tuuti waaye daal nit ki bu faatoo li gën mooy nañ ko gaaw a denc. loolu la xadis bi di jàngale. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na abi hurayra radiyallahu taala anhu moo nettali asri'u bil janazati fa in taku saalihatan fa xayran tuqaddimuha ilayhi wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'uunahu ala riqaabikum. asri'u na ngeen gaaw denc bil janazati ci tàdd mooy ku faatu la ñuy tuddee janaasa tàdd. fa in taku ndem nekkoon na saalihatan di ko baax fa xayrun yiw la tuqaddimuunahu wala tuqaddimuunaha damir ja ca janaasa tuqaddimuunaha su fekkee ne ku baax la woon yiw la wu ngeen di jiital ilayhi ci moom ilayhi ca yiw la wu ngeen di jiital yóbbu ko ci. wa in taku ndem nekkoon na siwa dalika nekkuloon ku baax ku safaanu fa sharrun xay la tad'uunahu boo xam ne yéen a ngi koy teg ala riqaabikum ci seen doq yi. ñaaree am ki faatu doonoon ku baax ngeen di gaaw di yóbbu ko ngir mu fekki lu baax wala ki faatu doonutoon ku baax musiba la bu ngeen di bàyyi ci seen kër yi. ñaar yi doo ngay am moo tax ku faatu nañ gaaw rek jébbal ko borom su baaxoon fekki lu baax su baaxul ngeen mucc ci teg lu baaxul ci seen kër. Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud ak Tirmisi ak Nasaayi ak Ibnu Maaja ñoom ñëpp solo dañu xadis bi. xadis bu wér cëng la bàyyeekoo ci sang-sang yi yaakaaru jaam ñi tey ak ëllëg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ku ci amati mbokk mu faatu defal tout ngir nu gaaw koo denc ku mu nag ku mu na nga bokk ca ñay participer ci ñu gaaw koo jébbal boromam. benn mu doonoon ku baax war a daje ngërmandeel yàlla ak yërmandeem mu gaaw fekki ko wala mu doonoon ku safaanu ngeen mucc ci bàyyi ku safaanu ci seen kër yi. mu ngoog loolu moo doon xadiisu tey bi ñu bàyyi ci xel. ku faatu gaaw denc summa amaatahu fa aqbarahu faatu na denc nañ ko moo ciy topp. nañ ko moytoo yéexe lu dul ngànt am ngànt nag ngànt la waaye lu dul ngànt bàyyi ko fi jëmee ëllëg ak gannaaw ëllëg déedéet. na faatu tey nañ ko rob tey na faatu tey am na lu nuy xaar ngir suba
mu gaaw suba teel ñu teel cee jublu den jébbal ko boroomam loolu la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla defal nu dégg topp defal leen ko ba ëllëg ak jaamu ci beneen xadis insha allahu taala wa salaam.